وجهت كلي بحمد وشكور إلى ولي المؤمنين والشكور وجهت كلي بحمد وشكور إلى ولي المؤمنين والشكور yaay xale yi moo nekk nii moom mooy Xadi moom mooy defal laax te nag lew na safar dañoo def ñaari mën a laax seeni ko def addu yi rek safaree ko tijjee ko suñu yaay ji daaw juloon na parole mooy yaay xale yi dañ koy joxaat ren ji mu wax mbégte mi naka la koy dundee Xadi ñu ngi lay nuyu. maa leen delloo ziar bu baax delloo ziar bu baax ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yenante bi di sant Serigne Bamba nag ndax lii yëpp moo ko waral ndax Mbàkke Bàll kenn mënu koo fay moo tax ñu doon ay murit saadix di liggéey nag suñu ñàkk di ko jox ndax lépp moo ko waral. safaru ren gi safaru daaw macha allah safaru ren gi ndaw ca kaw ca kanam rek. daaw benn mbana lan tegoon tey ñaar déwén tamit macha allah ca kaw ca kanam rek. mbokk yi mi ngi noonu kon dañ di Penda. dañ si sànniwaat ay kàddu. ni ma ko waxee woon daaw rek laa koy waxaat nee naa leen lii lancement la film bi ñëwagul. jileem yeeg nag yeeg ginaar yeeg beñe yeeg lépp xaar leen ko incha allah day dikk barke Serigne Fall fii mooy leew na safar liy koñ bi di rëy ñoo fiy teg suñuy mën a di safar ñëpp fekk si ñu nag waa koñ bépp billaahi. Ali ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw ñu ngi lay delloo nuyu. safaru daaw fi la la fekk wala. waaw safaru daaw fi la ma fekk. ak bu ren ñaan yàlla bu déwén fekkaat. incha allah naka ngay dundee mbégte bi contentement rek lañ koy dundee moom wax dëgg yàlla. waaw chaque année moom mbégte mi day gën a yokk si ñun parce que bi gën a yokk parce que sëriñ bi rek moo ñu yor te lii lépp sëriñ bee ko waral kon dañuy ñaan yàlla rek ñoo yéeg gën ñoo jàppale ci ba. waaw café gi man maa. seex dafa seex ñaata ngay jaayee pot bi. pot bi gratuit laa koy jaay. kon mbokk yi mi ngi noonu. benn mana leen tegoon tey ñu teg ñaari mana lépp yokk ba yëg ko rek tey la ñu commencé ba 17 jours ñu xëy daal di dem màggali chaque jour dañuy safar waaw kontaan nañ safar ren bi safar ren bi par rapport ak bu daaw bi safar ren bi moo gën a augmenté ni bu daaw bi waaw parce que dañoo yokk ba yëg ko daaw benn mana leen tegoon tey ñu ñëw teg ñaari mana kon loolu yokk ba yëg ko parce que lii nii amu fi woon daaw jàngi nii amu fi woon daaw. soo ko gisee dañ ko daan def chaque année ndax dañoo am lu kenn amul Sëriñ Tuubaa la ñuy màgg ki jëli woon si dénk bi indi ndam lépp moom cooli borom màggal bi la moo tax ñun ñëpp nekk ay nit man ñi mën naa nekk parce que ki nekk maam ki nekk leneen nag leneen benn moom moo dem ànd ak tubaab bi kenn deesul ku dem fa nga des benn moom moo ñëw des. am na ñu naan seen safar gi lew na safar gi daf leen a ñor waa lew na. waaw ba mu daj safar gi ñun instant safar déwén sa pare man ko soo bëgg a dégg dëgg. bu déwén sa pare man ko incha allah xeex yàlla. mbégte sëñ Touba rek sëñ Touba moom loo def ci ay bisam ay liyam sa ñaq lu la réer te muy lu dëggu nag ci doon lu lewit waaw dund safar gi rek ñaan yàlla ñu safar ko ci jàmm mu jeex ci jàmm ñu màggali ci jàmm ñun ñi seen yaay ñu ñoo ci kontaan trop ànd ko ak ñoom nag fa ñu bëgg a yegg yàlla na leen ci sëñ Touba Mbacke yàlla yeggale leen fi ak ci tax ñu koy def borom bis te luñ ci ñàkk ren ji yàlla nañ ko yàlla yaa utal yi ko leneen lu gën a ëpp li ñu ci ñàkk ren waaw luñ ci jublu yàlla nañ ko ci suñu borom defal si wala yaatoo yaa màggalu daaw gi ak bu ren gi yëpp taw feex ndax xale yi at mu jot dañ naan duñu at mu doon rek duñu bopp daaw bi bopp ren bee koy dàq te loolu lépp pas-pas la waaw pas-pas la ndax bu fekkee ne yaa ngi nekk xale
amagoo borom kër waaye li ngay am ak yaa ngi koy def ci yoonu Serigne Touba loolu lu jar a sant yàlla la.